jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. léegi ñu ñaan leen rek ñu def waxtaan bi ak objectivité ñu bañ a dévier li tax tey ñu war a toog waxtaan parce que base waxtaan bi mu ngi jëm ci sama doomu Wally Ballago Seck. dañoo tooñ Wally tooñ famille bi encore ñu ne bii yoon nag du ñu bàyyi noonu mu jàll ndax lu ëpp nag dafay tuuru ma dawal tuuti rek histoire tuuti kii loo xam ne yàggul dara am naa fi sama doom bu tudd Seydina Alioune Seck mu ngi woon ca Italie nekk dans une grande école de formation de football ca Novara ñu bëgg ko lool mu am fa chance lool sama coowal xaalisu billet yooyu mu tombeek moom mu ñëw vacances mu am ay xale yu ñu jàpp ñu yore ay quelques faux billets ña ko doon enquête ne ko tuddal doomu Thione Seck mu tudd Seydina Alioune téye nañ ko fii ci prison bi pendant 2 mois te benn imam waxu ci équipe ba envoyé seen avocat mu nekk ñëw ko xonq cooy taxaw ci télévision bi ne c'est impossible mënul nekk moom parce que bés sangam mu ngi woon ci entraînement ba génne kayit yi génne passeport bi génne jour bi mu jógee bi mu embarqué ba ñëw Sénégal terewul téye nañ ko 2 weer ba mu neex nañ ñu bàyyi ko sang dara yàqal nañ ko équipe am yàqal nañ ko carrière am te kooku Thione Seck moo ko jur te dégguma benn imam bu ci wax te le mal est déjà fait dans la mesure où kooku 2 ans avant mu ngi woon Italie bi coow lii am ak fekk ko fi alors ba comme ça léegi ça se passe comme ça rek ndeysaan bon mbasa gi saay et c'est dommage que loolu ñu ngi koy dund alors bii dañ ne famille bi dañuy porter plainte parce que imam day màndu imam balaa muy wax war na koo leer te yàlla kenn du ko fontoo te di nga wut tiyaaba ba bàkkaar fekk la ca imam bi wax na loo xam ne wóoru ko mënu koo waat kon jarul woon muy dugg ci boobu débat man du mooy jur góor jigéen man juruma góor jigéen fenn rek laay jéggulu nit doomu aadama yi ndax nit da ngay juum sama xol moo metti woon rek ma am lu ma wax te loolu maa ngi ci jéggalu doomu aadama yi parce que loolu boo ko xoolee sax méngoowul ak man dafa mel ni mooy maanaam waaye kaay nga mooy yàlla mais wax boo gis nag da nga koy jàppe au sens figuré wala au sens propre c'est juste loolu la kii nag dafa nekk nit ku baax ku yiw dafay ñëw démb avant mu ñëwit chaque jour mu woote ba ñu xamal ko ne démb mën na fee agsi bi mu ñëwee ñu woo Wally mu toog yaayi Wally mu ngi toog Njaga Oro mu ngi toog sama doom Seydina Mohamed mu ngi toog ñu bokk waxtaan li mu wax ne dafa ñëw pour ñaan pour ñu arrêter coow li dafa ñëw pour ñaan parce que xam nañ ne que ki wax moo nekkul ci yoon te kenn waxuloowu ko loolu kenn sant ko loolu moom mu ne
te li muy def ñeme na ko dafa bëgg jàkkaarloo ak presse bi pour imam yooyu ñëw ku nekk wax ci li nga xam ne moom la xalaat ma ne ko néew ma di nga am li ngay wut néew ma doo ko am mais ñun tam pour mu leer bëgguñu frustrer avocat yi parce que tàmbil nañu seen liggéey boo xëyee nga arrêté procédure ñoom tam mën nañoo gis seen bopp ba bu ëllëgee boo leen soxlaa duñu la wuyu du da laa wax imam mu ne ma loolu dëgg la ma ne ko xëy na bu ñu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ñoom avocat yi ñu gis ne waxtaan wi am na mën nañ ci sukkandiku xëy na bay wañ seen loxo ñaan leen ñu bàyyi waaye nag mu ngi ñëw léegi damay bàyyi kàddu ko ak imam maa ngi jégul nag góor gi imam Cheikh Thioub kii moom képp kuy seetaan RTS ci weeru koor di nga ko gis muy wax imam waaw jërëjëf ñii nag lu yàq ñoo ko yàq ñii lu defar it ñoo ko defar ñi ñooy borom 4e pouvoir bi ñu ngi ni le temps que sa yeneen naataanga yi di ñëw bisimilah nga wax ak ñoom waaw jërëjëf je suis venu avec une lettre de synthèse ma yokk ci ne moom tam bu imam gi weesoo moom profession dentiste la démb wala barka démb ba tey ñu ngi ciy dox ndax suñu mbokku imam moo am lu mu wax ba mu andi jafe-jafe ba ñu porté ko plainte ku nekk jël avocat ñu ngi xëccante ñëpp a seet suñu ne ñu kat rafetul lii di xew ci Sénégal tuuma bu tegoo ci nit nag day metti day jafe ma jóg sol suma dàll seeti ñi ma war a seeti ba egsi fii ci kër gi bi ma waxee soxna si mu ne ma naa ko may ëllëg bi démb bi Sénégal di football bi ci ñëpp nekkee ñu ngi ci lii ba yàlla defal ñu sutura ak teraanga ba nangul ñu mu ne fokk sama jëkkër ñëw toog mooy borom kër gi di suñu kilifa ñun ñëpp moom it mu rafetal ko ñëw wax li ko metti ak li ko naqari ñu ñaan ko ne imaam rek la nit rek la dafa juum nag juum bu metti boo xam ne xëy na ni mu ko waxee andi yaakaarul xëy na dina am lii mais lu dangereux la ndax tuuma boo ko tegee ci nit rek pour mu dindi ko wala mu day jafe te day metti wàll bi mu fi ñëwee démb c'était un homme très blessé ñu ñaan baayam ñaan ko moom it pour mu ñaan avocat yi ñu teg lii ci suuf ndax Sénégal benn bopp la ñu xam ko moom ci defar traversé na ay étapes yu metti de sa vie doomam it noonu mais moom moo woy ne siiw du jàmmi boroom te it dëgg la àddina boo fi nekkee dina am ñu la bëgg dina am ñu la bañ dina am ay ndëgg sërëxal dina am ay wax yu ñaaw dina am ay wax yu jafe ñu ne nag ñun imam waruñu seetaan lii di yàqu te it tombe na ci tey tax benn imam la ndax dañ ko doon defal ay jàmbur sama carte de visite bi mu ko gis bi ma ko jox gis na ne ñu ngi dox ci ay sëy yu yàqu ñu ngi dox ci ay miraas yu yàqu wala ay miraas yu jafe ñu ngi dof ci ay doomu baay ki doomu ndey ki ñu juboo la ñu nekk ci leneen pour ñu mën a juboo kon ñun suñu mission lii def ci bokk ñun ay imam du fii rek ci lu nekk li ñuy dugg pour di def des médiations bii nag xëy na dafa war a fës moo tax mu fës ne nañ ko doon dox dans la discrétion ba mu jeex mais lu siiw la tamit lu mënul ñàkk a nekk ñun imam yi ñuy waxtaan rafetlu ñëw ñaan ko moom mii baayam di kilifa njaboot gi li mu def ci Sénégal yëpp mu wax ko sànq li mu nekk it lépp ci kanamu Sénégal ñu wax ko ñëpp dégg ko di ñëpp reconnaître ko muy wax katu dëgg it
ñu ne ko daal dañu bëgg nga jël plainte bii retiré ko teg ko ci suuf ndax jàmm am ci réew mi te yow réew mi jàmm nga ko yéene. mboolem képp fi teew ku nekk ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na la yàlla may jàmm. amiin amiin ñëpp yàlla may leen jàmm. nee leen amiin waay. ndax ku ci xeeb jàmm da nga am jàmm rek waaye ku ci amul jàmm doo xeeb jàmm. kon yal na leen yàlla may jàmm muy techniciens yi muy journalistes yi ñu ngi nuyu njaboot gi nag muy njabootu Thione Seck. bi la yàlla waxee ne coow jib ci sa kaw te yow yëgoo tinoo julit yëpp dañu ànd di la ñaanal waxuma ne ilimaani waxuñ ci de waaye ñaan nañ nag yàlla jàmm ma yàlla may la jàmm te jàmm jooju la yàlla may tey moo indi suñu taxawaayu fii tey. jërëjëf. ki fii nekk nag ilimaan bii tax association d'imam envoyé ñi fi pour ñu ñëw ne nañ ñaan ñu retiré plainte bi bañ a dem ci yoon ndax ilimaan ak Thione Seck ña ngay dem ci yoon ne ne loolu day du la leen gënal nit na ku du juum amut yàlla rek moo dul juum te amut kenn koo xamee ne am nga ay soppe 100% ku ko wax waxoo dëgg waaw kenn ku ami soppe am ngay noonu say noon nag tey bu ñu sañee dañuy socc seen i bañ bëgg a ree waaye say soppe itam dañuy socc seen i bañ bëgg a ree yal na seen i soppe socc seen i bañ day ree ñoo lay leen di ñaanal yéen ñëpp amaa nag ñaan gi ñu koy ñaanal mooy ilimaan bu fekkee dafa wax te wax boobu ñu ne njuumte la te li ëpp ci nit ñi wax ne njuumte la association des imams danañ jóg sol seen dàll dox ak wax pour jubbanti lañ xalaat ne njuumte la ndax lañ xalaat ne njuumte la mooy lépp lu nit di wax war nga ci am preuve nga xam ne buñ la ne lii nu mu demee nga ne nii la demee maa ci teg sama bët maa gis wala maa dégg lépp loo xam ne nit mun wax ne maa ko gis munoo wax ne maa ko dégg soo ko yóbboo tribunal coono rek nga indil borom moo tax nag ba nga xamee ne lii tey coono mën na ci juddu te ki nga xam ne mooy waral coono boobu bëggul ko coono bëggul fitna bëggul jàmm la bëgg muy Thione Seck ak njabootam loolu moo tax association de imam délégué Alaaji Omar Diène am na ñaar ñeneen ñu waroon a ñëw mais dañuy arrêté RTS Alaaji Moustapha Guèye nag Omar Diène mii tey bis ni ki tey fi ñu toog nii moo fi bëtam mooy tànkam mooy loxoom mooy làmmeñam kon Thione ñi ngi lay ñaan lépp loo xam ne yëkkati woon nga ko mu jëm ci imam Kanté nga teg ko ci suuf te yàlla tax nga xam ne imam bu fekkee dafa juum bu nangu sax ak njuumam ñun ñooy nangu ne juum na ñu toog place am ñaan jéggal ci place u imam Kanté ñaan tuub ci place u imam Kanté donte kon imam Kanté néew fi wóor na ma ne lii ñuy wax ni ak li ñuy dox ni du naqadi imam Kanté du naqadi njabootu imam Kanté du naqadi képp koo xam ne islaam ak jàmm yitteel na la lii dana la yitteel ngeen baal ñàkk nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf imam wax na ko léegi ya même pas 2 secondes nee na yonent yàlla Muhammad mi tax ñu bind ñu nee na ku dur mer mbaam nga waaye ku mer ñu ñaan la ñaan nga të mbaama la gën man su fekkee ne man jullit laa damay wax fii ci seen kanam ne à l'instant même su ma jógee dinaa wax avocat yi ñu retirer plainte bi. merci. parce que man sama xel dafa dem fu sori bu ñu nee procès bi tel jour la am na ñu pare jóge Angleterre France Italie Espagne jël seen billet noo ñëw fees ki tribunal bi léegi mu nekk jàkkaarloo ay imam ak kan Wally Seck ma ñaanum yàlla loolu ma ñaanuma ko yàlla. jërëjëf. nit ki nag bu ko yàlla mayee yàlla du mayantu de. non am na yoo xam ne su Wally di jouer fii jóge fii dem France di jouer dañuy dagg seen billet lu billet bi seer dañ koy dagg fay seeni hôtel réservé nangam bu ko mu jaral leen ñu ñëw gis ko ne ko oui bravo yàlla ngo te vice versa nag am na ñoo xam ne Wally ba jaral na leen jug am na ñoo xam ne Wally jaral na leen jóge bitim réew ñëw ba fii te buñ demoon ba ca bés ba ñu xam ne ñun nous sommes des ngéwélologues. Nous ne sommes pas des imams mais doyen Matar
da nga fekk sànq ma ne imam day mandu imam war na lu muy wax mu xam mu teg ci baaraamam xam ne lii mu wax am na. man jullit laa man sama waa kër yëpp waa kër yonent bi laa leen tuddee yàlla may na ma doom ma tudd ko Seydina Muhammad mu may ma beneen ma tudd ko Seydina Ali beneen ma tudd ko Fatoumata bintu Rasoul beneen ma tudd ko Aïcha Rasoul beneen ma tudd ko Seydina Ababacar man sama waa kër yëpp ginnaaw waali ak moomi waa kër yonent bi laa leen tuddee man du ma jur gër jigéen mukk ci àdduna waali am na ñu ko gëm kenn mënu ki dara am na ñoo xam ne lu mu sol moom la ñuy sol am na ñoo xam ne bëgguñu waale sax waaye seen doom moo leen di forcer pour ñu bëgg waale par force yàlla ngoog waaw ñooñu ñëpp nag buñ ne woon tey mooy bis bi du rafet ci ab bu nettali parce que imam lañ ko xam mooy yàlla nee na waale ak baayam xam nga lu ñu xam far yoo ñu waale gay naa ko point fal yow ñu waale gay naa ko warul daje ak yàlla nee na ku ne da nga war a toog si sa ànd nga bañ ko wàcc waaye nag comme yéen fi yàlla teg man de bés buñ nee marche góor jigéen maa fay jiitu buñ nee tey mooy marche boo xam ne man bëgguma góor jigéen duma wax ak góor jigéen ah dara ma may xaalis nag ma jël man xaalis moom ku ma ko may ma jël waaye man bëgguma góor jigéen du ma wax ak góor jigéen toppatoo mu góor jigéen man góor jigéen rek suma ko li ci yàlla wax rek moo ci ne te moom laay doxal fii may tegee nag mooy comme yaa ngi soog a ñëw te sa kàddu am na solo waxal ak nii de façon man retiré naa sa nii ci kàttanu yàlla bu ñu fi paree plainte bi moom dinañ ko retiré incha allah rabbi waaw jërëjëf merci. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.